jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen am yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du leen lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah, bienvenue sur votre chaîne La Clé du Monde Numérique. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di rafetlu bu baax a baax seen ay abonnement ni ngeen ni suivre temps yi chaîne bi. Donc tey dañuy ñëw ci Adobe Illustrator, mais Adobe bi ñu war a li tax ñuy def loolu noonu ñuy defar Adobe Illustrator ce n'est pas parce que dañuy def Adobe Illustrator pour noonu dañuy defar plan bi ndaxte pour ñu defar plan bi il faut que ñu ñëw Adobe Illustrator pare ñu doog a dem Cinema 4D. Donc Cinema 4D la ñuy dem après, mais pour vidéo bi bañ a gudd dañuy obligé def plan bi ñu enregistré ko la prochaine fois incha allah ñu yóbbu ko Cinema 4D ñu modéliser ko incha allah. Donc pour ce faire c'est simple, dañuy créer un nouveau fichier, nouveau document comme d'habitude. Créer un nouveau document. Après on va choisir c'est A4 ouais comme ça. Impression pour boobu gisul mën nga ñëw impression lii sax duñ si def yàq temps ndax gars yi xam nañu ko def nañ ko si vidéo yi nekk yëpp. Donc dañuy créer suñu document directement ñu jël paysage. Ok, on va créer. Donc bu fekkee abonné go ñu lay wax bu fàtte abonné di gën a like vidéo yi di gën a partager pour ñu yokk pour ñu gën ñu mën a yokk doole. Ok, donc pour ce faire man ngeen a tracer wut benn plan modèle ngeen def ko comme ni Aziz defee woon bii jàll def plan modèle. Sinon bu fekkee ne man ngeen tracer directement sans modèle aussi ngeen tracer directement sans modèle. Donc dañ leen wan nag nu ñuy tracer plan ak plan 2D après ñu def ko 3D. bu fekkee ne vidéo bi guddul lool mën nañu ko def 3D bi léegi, mais bu fekkee day gudd ñu tracer plan bi ñu bàyyi noonu ba beneen yoon vidéo bi. Ok, ñu commencé. Pour ce faire dañuy créer ay rectangle, ñu jël outil rectangle ñu dindi fond bi. Ma préciser ko fond bi boo ko ci bàyyee soo ko yóbbee Cinema 4D dafay jël fond bi mu def ko extrusion encore te bu boobaa sa plan bi li nga bëgg doo ko am en fait ndaxte ni muy defee fond bi extrusion dana la sonal foofu noonu. Donc dañuy koy def de telle sorte que dañuy dindi fond bi ci contour la ñuy liggéeyee bu ñu àggee ci foofu noonu extrusion ci contour bi lañ koy defee. Ok, yaakaar naa comprendre ngeen. Gis naa ay gars yoo xamante ne nii bu ñu ko defee extrusion dafay nekk lépp dafay nekk comme genre ay kibu. Très bien, dafay nekk comme genre ay kibu yu ñu tegale. Lii moom moo ko waral quoi, dafa am fond warul am fond quoi, defal contour kese après nga yokk taille contour bi comme ni après baax na. Léegi boo ñëwee fii mën nga tracer sa plan lu ñuy tracer leen bâtiment bi léegi la ñuy tracer comme bâtiment bi lépp dañuy après quoi duñ fi nekk di jël ay dimension affaire yooyu noonu ndaxte dañuy gën a jëlal suñu temps. Donc dañ leen wan l'essentiel après yow ngeen koy def ngeen jël seen temps ngeen defar ay dimension bu fekkee jaral na leen ko, bu fekkee jël ko aussi ngeen continuer seen liggéey. Ok, donc exemple la ñu tracer benn rectangle comme ni ñu ne exemple la lii mooy bâtiment bi. D'accord, lii mooy suñu bâtiment. Léegi ni ñuy def dañuy créer ay cube lu gën a gaaw laa leen wan en fait.
dañuy créer ay cube ay rectangle encore rectangle bu nekk day présenter soit une chambre soit mu représenter toilette soit salon soit quelque chose comme ça ok donc fii ñu ne suñu bâtiment bi porte entrée bi moom mooy nekk fii yii yëpp mën nañ ko bàyyi en attendant ñu ne léegi bâtiment bi boo duggee encore fii nii moom mooy nekk salon bi mais dafay nekk ak kii donc ñu ne lii mooy nekk suñu salon exemple lii moo nekk suñu salon vous voyez ñu ne lii bu nekkee suñu salon après fii nii moom mooy nekk exemple ñu ne lii bu nekkee salon waaye léegi fii nii moom mooy nekk autant pour moi CTRL Z ok ñu ne lii bu nekkee salon fii nii moom mooy nekk benn genre espace bu ndaw patio comme exemple patio en fait mën nañu ko déplacer ak outil spec bi soit ñu def outil sélection ñu déplacer ko après dañuy dindi yu bari dañ koy dindi ok ñu ne après fii bu pare ñu ne bii dafay nekk waañ dafay nekk benn kii dafay nekk kii bi en fait dafay nekk cuisine ok ñu yokk tuuti waaw ñu ne lii mooy cuisine bi après ñu ne waat lan buñ ñëwee fii dañuy tracer beneen boo xamante ne ni CTRL Z dañuy tracer beneen boo xamante ne ni moom mooy nekk toilette moom moo nekk suy toilette ok ñu ne lii moo nekk toilette d'accord ñu jël outil déplacement ñu déplacer ko vous voyez comme ça après dañ lay wax nu ñuy tijjee porte yi ak tout cela ok may cool léegi mën nañoo déplacer bi tuuti mu aligné ba mu def alignement ba mu gis ne yëpp aligné na ko bii dafa xaw a déborder tuuti ok bu gisee trait rouge bi rek aligné na ko ok am nañ benn côté bi nii léegi ñu ñëw deuxième côté bi ñu tracé encore ñu ne ko fii nii suñu duggee na aligné ak bi ne ko fii nii dafay nekk benn chambre vous voyez ñu ne ko aussi fii dafay nekk deuxième chambre day nekk fii dafay nekk deuxième chambre vous voyez après chambre bi dafay am salle de bain ñu ne ko chambre bi day am salle de bain comme ça ñu commencé ko fii ñu ne ko chambre bi day am salle de bain exemple après ñu ne ko day am beneen chambre fii day am beneen chambre bu def comme genre nii ñu ne ko day am beneen chambre bu nekk comme genre bi mais chambre bi ñu xaw ko kii tuuti ñu ne ko yow sa toilette fii lay nekk exemple quoi d'accord après ñu ne ko d'accord exemple am nañ bi comme genre plan comme genre nii quoi plan ok dañ lay woon nu ñuy defaree porte léegi su ma ñëwee ma ne ko may jël outil sélection bi ma sélectionné tracé bi mooy outil sélection direct ma sélectionné tracé bi su ma sélectionné tracé bi damay ñëw fii ma jël outil plume ma yokk tracé yi su ma ñëwee fii ma teg ko si ma gis ne am na benn plus da ngay cliquer ça veut dire dafay yokk tracé yi dafay yokk point ma ñëw fii ma daal di defaat beneen plus ma daal di cliquer ça veut dire am naa benn kii léegi su ma ñëwee fii ma def troisième plus fii nii dinaa wax tax ma def troisième plus bi ma def troisième plus fii ma jëlaat outil sélection direct ma sélectionné bi vous voyez su ma sélectionné bi ma ko supprimer yaa ngi gis après da ngay am benn porte léegi bu fekkoon dafa nekk ñaari point yi kase su ma te amul benn point ci digg bi su ma ko supprimer dafay ñëw directement supprimer fii ba point bi da koy supprimer te kon day yàq li ma bëggoon a def d'accord comprendre ngeen n'est-ce pas léegi su ma ñëwee fii ma bëgg a yokk tracé bi comme genre porte damay ñëw ma cliquer waat outil plume ma ñëw teg ko si point bi ba mu indi ma moyen bi su ma indilee moyen bi ça veut dire day continuer sama tracé ma daal di def clic vous voyez boo cliquer day indi benn genre angle après nga def sa benn tracé comme ça
mu nekk porte mu représenter porte bâtiment bi après mën nga jëlaat sa outil bi encore nga sélectionné waat bi vous voyez nga sélectionné waat bi nga ne ko fii nii moom moo nekkoon salon bi nga ne ko fii laa bëgg mu am porte exemple damay ñëw aussi ma teg fii nii ne ko benn point ma tegaat fii ma ne ko 2 points et ma tegaat fii ma ne ko 3 points et ma jël outil sélection direct ma daal di jël sélectionné point bi ma daal di def supprimer mu daal di supprimer ko ma jëlaat outil plume ma cliquer ci point boobu indi ma moins ma cliquer ci moins bi après ma def nii am naa beneen porte vous voyez après ma daal di continuer sama tracé ak outil bi exemple bi nii xam nga fii dafa am ñaari trait dafa am trait bi wër ni trait bi ak trait bi amoon carré bi léegi damay supprimer damay cliquer ci trait bi exemple ma cliquer ci trait bi nii après damay def supprimer outil sélection direct ma cliquer ci trait bi exemple trait bi ma def su ma cliquer supprimer dafay supprimer wu je pense yaa ngi gis supprimer naa sa kii bi nii léegi su ma sélectionné bii nii dafay nekk mur continuer vous voyez après da ngay am kii léegi mën naa utiliser waat boobu noonu ma sélectionné waat point bi ma daal defaat supprimer vous voyez léegi bii day remplacer bii nii bii aussi mën naa supprimer bi contrôle Z nañ defar suñu porte yi ba pare vous voyez après fii ma ne ko dama bëgg fii nii porte damay teg benn point ni plus comme porte bu ndaw plus et plus ma daal di ñëw jël outil sélection ma jël sélection direct ma daal di supprimer léegi mën na jël outil plume encore ma teg ko fi ba mu indi moins bi ma daal di def ni am benn plan ça veut dire fii dafay nekk porte entrée exemple bii dafay nekk porte sortie bu ndaw vous voyez mën nañu jël outil bii ñu déplacer porte bi mën nañoo déplacer point bi boo sélectionné fii mën nga déplacer point bi vous voyez mën nga déplacer point bi donc après bu ñu ñëwee sélectionné fii bu ñu sélectionné bii nii ñu yokk point yi moom tamit ñu daal di yokk point yi ñu ne ko dañoo bëgg fii nii benn porte léegi ni ñuy yokkaat beneen point fii ñu def outil sélection ñu sélectionné point bi et ñu supprimer point bi après ñu jëlaat outil plume ñu daal di sélectionné waat point bi ñu daal di defal benn porte vous voyez après ñu def outil sélection après da nga gis ne sélectionné lépp donc am na benn trait fii nii aussi bu ñu bëgg a dindi dañuy ñëw def nii outil sélection direct ñu cliquer outil sélection direct bi ci point boobu et on clique sur supprimer vous voyez la moo tax ñuy supprimer lii nii bu fekkee ne supprimer woo ñaari trait yi tegaloo soo ko yóbbee Cinema 4D dalay gën a sonal en fait dafay nekk ay tracé yu dul jeex te dalay gën a tardé sa liggéey di la gën a sonal ci ay affaires yoo xamante ne nii c'est inutile en fait vous voyez léegi su ñu ñëwee ñu yokkaat point yi ñu ñëwaat fii nii ñu ne ko fii laa bëgg point non contrôle Z ñu jël outil sélection direct ñuy sélectionné bi après ñu yokk point exemple ni kon wax bu fekkee ne amoo benn plan sa bopp mën nga créer télécharger benn plan nga dindi ko nga teg ko fi comme modèle nga def ko mais c'est pas la peine ñu koy def ndaxte am nañ modèle suñu tête vous voyez après mën nga jël ni donte modèle bi rafetut donte rafetul mais xaw ma rafet na mais rafet na si man xaw ma rafet na si yaram dene ok am nañ fii nii porte mu nekk porte waañ bi cuisine donc yow ñu defar porte toilette da ngay ñëwaat nga jël outil sélection direct nga sélectionné waat bi am na trait bu ñu dindiwul fii n'est-ce pas ok da ngay ñëw fii sélectionné waat nga tegaat beneen point plus et encore plus et encore plus et nga jëlaat outil sélection nga sélectionné point bi ci milieu bi et nga cliquer nga supprimer ko léegi nga jëlaat bi nga def ni après nga defar porte mu nekk porte kii bi léegi mën nañu jël outil sélection direct ñu supprimer côté bi 2 ñu supprimer côté bi contrôle Z vous voyez la moo tax mu supprimer côté bi nañ jël point bi léegi ñu sélectionné point bi ñu supprimer ko day dese point bi kese ok ñu ñëwaat fii
ñu supprimer waat point bi vous voyez mu des tracé bi kese vous voyez léegi day nekk rectangle bi ak rectangle bi donc rectangle bi nii aussi am na benn kii bu fi nekk léegi dañu supprimer point moom tamit ndax yëpp da lay sonal ba fu bàyyee quoi léegi boo defee nii dafay nekk ya benn rectangle continu bi dafay nekk benn trait aussi pour dire bii tamit mën nañu ko dindi mën nañu supprimer point bi nii exemple mën nañu supprimer point bi après trait bi nii ñu daal di koy continuer yëpp il faut être plus professionnel pour doo mën a pour bañ a yàq sa temps après si ay affaires yu inutile ok de même que ça mën nañu supprimer bi ñu proloncer point bi da ngay cliquer nga glisser on supprime ñu proloncer point bi CTRL Z CTRL Z am na benn point ma supprimer boobu ma warul supprimer d'accord CTRL Z ok CTRL Z encore bi moo ñu nara bëgg a tardal fii CTRL Z nañ ko bàyyi comme ni muy dof la ok léegi am nañ bii nii porte fii après ngeen di comprendre buñu demee fële donc buñ ñëwee fii nii ñu ne ko yow da ngay am benn porte fii dafay nekk benn couloir comme couloir quoi mën nañoo wàññi trait bi cliquer nga glisser nga def ko ni nga wàññi ko léegi bii dañuy ñëw ñu sélectionné ko et aussi ñu yokk point outil plume nga daal di jël bi nga teg point nga defaat plus nga teg point nga defaat plus nga teg point après on sélectionne cet point là et on fait supprimer après nga ñëwaat jël outil plume nga ñëw def ni nga teg point bi et après nga lii il faut connaître les raccourcis bëgguma utiliser raccourci quoi ndaxte sinon du ngeen danañu xam ne duñ comprendre moo tax mais ba nga def ma ngeen a xool dama raccourci outil plume P nga teg moom moo nekk ni P nga teg ba mooy raccourci li V A boog ndaxte bi moo nekk V outil sélection direct A nga xam nga teg nga xamante ne ni dootoo sonn di dem ak dikk comme ni ma koy defee nii ok ñu jëlaat outil sélection bi léegi ñu sélectionné face bi ñu sélectionné côté bi et on fait supprimer vous voyez et on sélectionne encore l'autre côté on fait supprimer CTRL Z on sélectionne l'autre côté on fait supprimer vous voyez et ça reste ça ñu jël bi ñu yokk plume ñu yokk point yi pour créer porte ici porte chambre et on prend ça on clique et on supprime ok on continue ça comme ça vous voyez on a quelque chose comme ça am nañ 2 chambres mais chambre bi dañoo waxoon ne moom mooy am salle de bain fii ok dañuy ñëw ñu jëlaat outil sélection ñu supprimer côté bi côté bi nga supprimer du baax donc yow on va travailler sur ça et bii ñu supprimer ay côté ok léegi fii dañuy créer benn kii dañuy supprimer fii en fait nañ supprimer fii CTRL Z nañu sélectionner côté bi on supprime encore vous voyez après on crée une porte ici on clique pas ça CTRL Z on prend outil sélection on sélectionne cette forme lañu bëgg utiliser moom lañuy sélectionner ok nga ñëw outil plume nga teg la waxoon da ngay xaar mu am plus nga teg mu am plus nga teg et mu am plus nga tegaat ci digg bi nga jël outil sélection A bi après nga def clic et on supprime ça on fait clic ça et clic et on fait une porte comme ça vous voyez am nañ benn porte foofu noonu et pareil pour ici da ngay ñëwaat fii on fait ça on sélectionne ça d'accord ok benn trait moo continuer woon quoi d'accord dañuy sélectionner fii ñu jël outil plume
outil plume, d'accord. Après ñu sélectionner fii encore, on sélectionne et on supprime et d'accord et on prend ça moins et on fait cette porte. Vous voyez, ça reste quoi encore? Ça reste ça. On prend encore du sélection, on fait cette porte. On fait cette porte. Pour le faire, on fait clic, prend ça, on clique ici et on clique ici. On va faire un clic encore ici pour supprimer diggante bii nii, d'accord. Et on fait ça, non pas ça, on fait ça, on supprime ça et cette point là. Vous voyez, CTRL Z, non pas cette point, CTRL Z, pas cette point mais celle-ci je pense. Même si on supprime bi dafay dañ côté bële. CTRL Z et on supprime encore kon le milieu. On sélectionne CTRL Z, on sélectionne le milieu et on supprime. Dañ ko bàyyi nii CTRL Z. Bu ñu nar a yàggal kay noonu lañ koy bàyyi. Yéen bu ngeen defee ngeen jël seen temps ngeen defal ko en fait. Vous voyez, après bii ñu yokk ya encore sélection yi. Ñu yokk sélection yi plus et plus. Tu prends l'outil sélection direct encore, tu fais une sélection ici et tu supprimes ça. Ok, nga jël bi et tu fais un import. La porte. Ah d'accord. Ici, on ne devrait pas mettre ici la porte car ça devient bi fii la moomoon quoi. Léegi nañu jëlaat bi jël outil sélection direct bi et on relie ces points. C'est simple. Tout problème a une solution. Wala une solution. Ok. Léegi am nañ fii nii benn bâtiment boo xamante ne nii porte entrée moo nekk nii et am na salon fii et après salon bi am na porte entrée porte arrière et benn patio et encore benn chambre benn yow cuisine et toilette dedans. Am na 3 chambres, une chambre, 2 et 3. Les 2 ont salle de bain et l'autre non. Vous voyez, on a ça. Donc lii la ñuy tracé lii Cinema 4 forme Illustrator mais boo koy enregistré da ngay ñëw fichier enregistrer sous après enregistrer sous format Illustrator on le fait ici univers graphique cours tuto Illustrator tuto plan tuto plan ay après tu mets enregistrer il faut suivre ici ndaxte bu fekkee Cinema 4 dañ koy yóbbu il faut nga enregistrer ko sous format JPEG ou PNG ou format je ne sais pas son nom encore wala Illustrator 8 moom moo nekk format bi ñu recommandé pour nga enregistrer ko loolu noonu donc on va prendre Illustrator 8. Vous voyez, après tu mets OK encore et c'est terminé. Léegi ni ngay defee sa plan léegi nu ñuy def Illustrator léegi Photoshop fee lañ ko war a yóbbu Cinema 4D nga jël outil extrusion nga extruire sa plan mu nekk plan 3D instant yi dafa nekk plan 2D dañ ko yóbbu Cinema 4D ñu def ko plan 3D mu nekk comme genre bâtiment bu ñu def fondement ba pare. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci abonnement yi di la fàttali aussi bu fekkee ne abonné goo bul fàtte abonné di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun. di leen wax ngeen gën a like vidéo yi di gën a partager di gën a commentaire vidéo yi la clé du monde numérique moo ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen merci.